Mbokki dal len jamm sur la chaîne du peuple la voix tv c'est actualité musique sport religieux et comédie bu len fat abonné di activer la cloche de notification Mbokki internet la voix tv dal len ak jamm ginaaw tas bi nga xamanteni tas nañ ko li nga xamanteni modi gouvernement bu sénégal Macky Sall tab ki nga xamanteni modi maître sidik kaba mi nga xamné mo nékkone ministre de l'intérieur fal ko def ko li nga xamanteni modi premier ministre gannaaw wootu gi nga xamanteni dina ko wooti ki nga xamanteni modi Amadou Ba gannaaw wootu bobule Macky Sall woy batay fixe li nga xamanteni modi élection présidentielle li nga xamanteni mo anti won jeexi jaax ak xel mo jaxoso ci askan Sénégal Macky Sall finalement mu ngi fixe li nga xamanteni modi élection présidentielle le 24 mars 2024 tay ñu wéyne ci ay xibaar dem fi nga xamanteni modi assemblée nationale ginaaw lu bal bi nga xamanteni Macky Sall trelon nako ngir jox assemblée nationale pour ñu voter ko mi loi d'amnesty loi bobu nak mujjina jall ci 94 voix ci 49 ak 3 yi nga xamanteni vote wuñu manam loi bobu mujjina jall mbokki li leen andu don ci ay xibaar de leen way di top la voix tv di abonné di activer la cloche de notification di aimer vidéo yu bu baax ngeen mëna jot yeneen xibaar